première dame yàlla sa jàmm yàgg alhamdulillah suñu mbégte salaamaaleykum Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadr maa ngi lay ñaan nga jottali Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid jottali ko nuyu doomam nuyu soppeem jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ay ndokkaleem ci bés bu tedd bi man ak délégation bi ma àndal ñu ngi jaar ci yow di nuyu njabootu Serigne Touba gi yëpp ak taalibe yi yëpp ak mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi ak seen ndaw yi leen fi teewal sëriñ bi bu loolu weesoo maa ngi sant yàlla bu baax ak di am mbégte ci teew fii ci Touba ci bés bu tedd bi nga xam ne ndamul bépp nit ku ñuul la ndamu bépp sénégalais la teewal fi njiitu réew mi ak gouvernement bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite di bésu sant bi nga xam ne sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul moo ci am ndam ci kaw yi noonam am ci tawféex ci boromam ak ay xéwal yoo xam ne bépp jullit xaj na ci mu sant ci boromam yokk ne ñun ñëpp war nañ ko sante sant ci sunu borom te loolu ku ko def sa bopp nga ko defal ndax yàlla moo ne ku ko sant mu dolli ko sëñ bi président de la république mu ngi sant sëñ Mountakha ci ay ñaanam ak taxawaayam ci jàmmu réew mi ni mu ko waxee woon bi mu fi ñëwee bi mu fi mujjee ñëw fii ci Touba yéeneem weesu na lépp loo xam ne mu ngi ko fiy def wala bëgg na ko fee def li mu fu def lu mu fi bëgg a def yéeneem weesu na ko ndax tolluwaayu Touba ci réew mi ñuy fàttali Mbacké mooy département bi ëpp nit ci département Sénégal Touba moo ëpp nit après Dakar sëñ bi président de la République mu ngi massaw mbooleem ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe ci inondation yi ndox mi rawatina ñi dëkk Touba di leen wax ne bi muy jël réew mi ak nawet bi dafa jege waaye fas na yéene ci juróomi at yi nekk sunu kanam waxul ne dana saafara lépp waaye dana fexe ba jafe-jafe yi wàññeeku bu baax a baax sëñ bi njiitu réew mi mu ngi
jaale mbokk yi ñi ñàkk seen bakkan ren ci accident yi mu ngi koy mettitlu te di ñaanlu ñun ñëpp ñu taxaw ci ba fexe mu wàññeeku bu baax a baax a baax a baax sëñ bi njiitu réew mi ni nga ko waxe woon bi mu fi ñëwee mu ngi ubbil waa Sénégal ay buntam te di leen woo ci ànd liggéey lu tax Sénégal jëm ca kanam te ñu teg ko ñun ñëpp ci jubal ak jubanti te ñu warmalante mooy tandiku wax yu ñaaw ci sunu diggante sëñ bi président de la république moo ngi woo ndaw yi ñu mooy tandiku yéeg ci gaal yi ak tukki bu amul jaarul ci yoon sunu réew ñun ñoo koy defaral sunu bopp te ndaw yi dañ ci am place loolu yitteem la yitte président la waaye it sunu yitte la ñun ñi bokk ci gouvernement bi maa ngi dolli ci turu président de la république di sant comité d'organisation bi nga xam ne sëñ Bassirou Abdou Khadre moo ko jiite ak di rafetlu collaboration bu am solo bi mu am ci digganteem ak service u état bi ak lépp luy sunu ministère ma ngi sàkku ñu ñaanal ko ñaanal réew mi ba jàmm yokku fi sàkku ñu ñaanal ko yàlla may ko kàttan ba nga xam ne yaakaar bi sénégalais yi am ci moom ba dénk ko réew mi mu àttu yéeneem ci réew mi mu mën ko mottali ci jàmm te mu tegu ci liggéey ak ci jàmmu yàlla loolu moo dëppoo ak njàngaleem sëñ Touba ndax moom kat sëñ bi wax nañu ne ci loolu la nekkoon moom ak mbooleem ñi mi àndaloon président mu ngi sàkku ngeen ñaan ci nawet bi yàlla def ko mu barkeel te mu ànd ak xewal sëñ bi maa ngi dellu di sant bu baax man ak délégation bi ma àndal te di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di la wax ne sama xol sedd na lool ci teew ci seen kanam fii dellu di sàkku ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax duma dalal te nuyu ma ambassadeur yi fi teewal seeni réew fii bés bi tey di nuyu parlementaires yi député yi di nuyu jullit yëpp ñi fi teew tey ak ñi fi teewul maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu jërëjëf